Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel seen dogal bi ñu joxe démb yéenekaay yu bari xëy nañu di ko tàccu ak di bravo enquête le témoin ak Rewmi Quotidien ni ñu ko tuddee mooy sage dition baag la ca nekk enquête dina kay nee nañu moo di li gën ci Yewwi Askan Wi ak ci Benno Bokk Yaakaar ne seen liste yi ñu doon ragal ñu bañ a bokk ci wotey législatif yi ndax yi rëq-rëq yu direction générale des élections ne woon da ko caa gis ci anam yi ñu tëggee woon liste yi conseil constitutionnel dugalaat na liste yi waaye liste bu gëm sa bopp liste bu àndu nawle liste bu ànd jëfal Sénégal ak liste bu jàmmi gox yi yéenekaay bi nee nañu la ca direction générale des élections waxoon moom la ca conseil constitutionnel waxaat ñii di waa coalition Aar Sénégal anki dina kay nee nañu la ñu wax moo di seenum xel tey na ci li conseil constitutionnel wax nee nañu yëf yi mi ngi xeeñ ab dil le mandat bind ne conseil constitutionnel weddi na direction générale des élections juróom-ñaari juge yi validé nañu listub Yewwi Askan Wi ak bu Benno Bokk Yaakaar Sud Quotidien nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi bu ñu bokkee ci wotey député yi nañu ko santé juróom-ñaari sages ya ca conseil constitutionnel ndax ñoo leen sauvé journal L'Info dolli ñu ci ne Yewwi ci Ndakaaru deewoon na ba noppi conseil constitutionnel moo ko dekkalaat léegi ko gis ne juróom-ñaari sage li ñu def moo di may loxo ponk li ñu jugaat mu di waa Benno Bokk Yaakaar di waa Yewwi Askan Wi ba noppi nag sàggane ñu ndaw ñi Moustapha Diakhaté ne ñu ci xët mu njëkk journal bi conseil constitutionnel jëfi buqat la def menace ak xupaate yi tàmbali woon a jug xaat moo tax ñu yolamal yëfi yombal ko teggi seen tànk Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp moom li mu gëm ci décision bu juge yi conseil constitutionnel yi ba di ko wax ci journal La Tribune moo di seen dogal bi ay caaxaan la Bougane Gueye Dany ne ñu Macky Sall choisir na ay tokaaram gannaaw ba mu fexe ba néewal doole opposition bi source nañu la Ousmane Sonko doon woote mu di ak insurrection du antu ndax juróom-ñaari juge yu conseil constitutionnel yi annulé nañu ko Aminata Touré di laaj ci xët mu njëkk yéenekaay bi di source ndax kii du Ousmane Sonko du toog léeg-léeg di ñaan ngir réew mi jaxasoo journal bi xamal nañu it ne donte conseil constitutionnel joxe nañu seenub dogal terewul waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu dañuy def recours ngir ñu invalider liste Benno Bokk Yaakaar bi ndax liste ba warata bokk ci élection législative yi ne baaxul Walf Quotidien nañu juróom-ñaari juge ya ca conseil constitutionnel joxe nañu seenub dogal defal waaye Yewwi li ñu bëggoon ba waaye Yewwi Askan Wi bëgg ca lool waaye nag nañu def ndànk ndax ñoo ngi bëgg ci seen musiba cadeau empoisonné di neexal lu ànd ak tooke la ci yéenekaay bi gis bu ne xaw a mel ci le vrai journal jàngatam moo di conseil constitutionnel xàllal na Macky Sall yoon wu muy jaar ngir mën a yóotu troisième mandat la yéenekaay di ñu xamal ne ginnaaw coow ak jaxasoo yi woon ci liste yu Benno Bokk Yaakaar yeeg yu Yewwi Askan Wi ci élection législative yi ñu jëm juróom-ñaari sage conseil constitutionnel yi delloo nañu ñëpp ba ñu yam ku xëy yam ci xët mu njëkk l'Observateur la nga fay fekk moo di photo Fatou Kiné Gaye mi ñu faatoon ci Pikine Rue 10 ak photo Khassimou Ba mi ñu ne moo ko faat Khassimou Ba l'Observateur nee nañu police jàpp na ndayam mbiri enquête bi ñuy def moo tax ñu arrêté ko jabaram it ay mbokkam dem nañu jëli ko ndax li Khassimou waxoon keroog ba ñu ko jàppee ne jabar ji moo ko teg pression bu rëy ngir seen ngénte ba taxoon mu dem def li mu def wax jooje journal bi nee nañu moo neexul mbokki ndaw si ba tax ñu dem jëli seen doom l'Observateur xamal nañu it ne keroog ngénte la imam bi ñëwoon ngir di tudd liir bi dafa mujjee gedd dem yoonam yoon di police mi tëye Khassimou Ba journal bi nee nañu yóbbu woon nañu ko démb ci multiservice ba mu rey woon Kiné Gaye doon def ak moom li ñu naan reconstitution des faits maanaam mu jaaraat fa mu jaaroon ba muy def ñaawte foowe ci kanamu enquêteurs yi Les Échos nañu waa sûreté urbaine ñoo ko fa yóbbu woon jox ko paakab kawsu mu wan leen ni mu jamee Kiné Gaye fanweeri jam-jami paaka yi ak juróom-ñaar yéenekaay bi nañu ba mu leen koy wan nag jooy na fa bay bëgg a dee libération nañu waa sûreté urbaine cerné nañu ko moom Khassimou Ba ni ko journal bi tuddee moo di ab psychopathe boo xam ne xaalis jaral na ko nit dee du jaas la wolof yi wax ma sëgg sa ngém ba sama xol ngir yegge leen xibaar bu tiis bi l'Observateur indi ci xëtamu njëkk Ablaye Ndiaye mi génn àdduna démb la xëy di ñu tàgge L'Obs wax nañu yu bari ci ay jaar-jaaram moom Ndiaye ñii na Ndiaye TFM ñii na Ndiaye Kouthia ñeent fukki at ak juróom la amoon bi muy faatu démb